xanaa bis bi moom day xaw a doon bis bu xaw a bari ay yëf ndax boo ko tàmbalee ci Serigne Makhtar Binta Lo rek boo ci fanaanoon du tax mu jeex ndax moom ku ne xam na ne ci kanam Serigne Touba wala ci wetu Serigne Touba nit mën na la ëpp làmmiñ waxal lu ne maamam waaye wax lu sëñ Makhtar Binta Lo defut ci yoon wi nit mënu ko wax. amoon doom joo xam ne nag doom yu baax la sëñ Makhtar moom doomam yëpp dañoo baax ndax man ñoo ma yar daanaka bi ma daata xam diwaan xam naa loo yéen ba noppi ndax dama doon jàng kër Baay Taala màggalu Tuubaa su ma saa jot sorolaay ne bi ma tàmmee sama kër Baay yàggut waaye doomam ji ñu di ko wax Serigne Cheikhouna Lo it moom itam amaat ay cëri boppam ndax boo ne borom daaru sëñ Cheikhouna Lo nga dem sëñ Makhtar Binta Lo sëñ Cheikhouna Lo kon loolu it beneen yëf la waaye yëfi boppam ndax borom daaru dafa wax ne diwa ma jur moom ràkkal rek la doomaay doomi diw ràkkal rek la ñu ne ko lu baax mu ne fexe bay diw te sëñ Cheikhouna moom góor fexe woon na ba nekkul doomi diw du ràkkal la Ceerno doon wax naan moo baax ci nit it daloon na ko Ceerno dafa waxoon ne lu ñuy wax ndonte aw tagg la ba ëpp bu egsee yàqu na bu ñuy wax boobu yàgg ñun aka baax ba ëpp yàqu na aka woyof ba ëpp yàqu na aka tabe ba ëpp yàqu na borom daaru ne ba ëpp lu mu egsi yàqu na te ku ko xamoon xam ne moom léppam dafa yamoon doon nit koo xam ne man maa ko bëggaloon saa bopp am na bis ma xotti mbubu turki sile dara indil ko ne ko genn wet gi yowee sama wayjur genn wet gi may saf sang ma bëgg nga sol lii loolu lépp cofeel gu ma am ci moom la goo xam ne maa ko bëggal sama bopp waaye ba tey ay doomam it nag ndax koo naan xaw ma nu ma ko def nam la defa tax ndax ku ñëw ci bis bii nag li ci ëpp sa jëmm jee tax ndax nit ñi kat moom buñ munta leble it mën a fay te li ëpp solo doonul fu ne ñu gis la fa boo nekkee ci li la war nekk ci lu baax yaa ngi gis ñëpp waaye nit ñi moom li ñuy jàppe nit ki moo koy jëf kon nag maa ngi lay ñaanal di ñaanal ay doomam di ñaanal ay taalibeem di ñaanal sama bopp yàlla na ko yàlla dolli ay leer ca barsàq te yàlla ba leen fi li ci des nag jërul ñaan yàlla na ngeen am barke loolu moom jërul wax sëñ bi waaw ndax li tax jërul wax borom daaru nee na soo amee doom fexeel ba mu am jom jeex moom waxul ñaari wax nee na jom rek ñu ne ko li tax mu ne jomay capital jomay ngor jomay lislaam jomay diine jomay nangu jomay bañ ne lu baax lépp joma ko jur mais boo amee sa doom bàyyi kook ay milliards te amut jom boo tëddee suuf balaa yàgg loo ko fàggaloon dana ko ñàkk waaye soo ko bàyyee ak jomi kese wan ko ginnaaw tëdd fi suuf boo tëddee fi suuf balaa yàgg loo ko waroon a fàggul dana ko fàggul sa bopp mu ne bu la nit dee xas sax de wax lu ñaaw te mënoo wax lu ñaaw dee ko déglu su sonnee ba noppalu rek boo bëggee fayu ne ko amoo jom kon asalaamaaleykum wa rahmatulah. aousubillahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare ci weer wu tedd wu màgg wi nga xam ne moom lañ dugg muy weer wu màgg ci yoonu murit saxaru safar bis bi itam di bis bu ñeenteelu safar di bis bu am solo boo xam ne mën nañu wax ne dañ koy waajtaaye màggal gi muy bis bu am taarix ci yoonu murit di bis bu am solo sunu mbokk mi di sunu xarit di sunu lépp sëñ Makhtar Lo mi sëñ Cheikh Makhtar Lo di ko waajale màggal gi ci nekkoon ci ndigalul sëriñ Cheikhouna Lo sëriñ Cheikhouna Lo mi nga xam ne nag yaakaar naa ne kenn du ko laajte
kenn di ko laaj ci anam yu bëree bëri ci anamu fa mu bokk ci waajur di doomi sëñ Maxtaar Bintu Lo waaye fa mu bokk ci wàllu ndey it di maam Cerno Birahim kon kooku yaakaar naa ne bu dee ab juddu bu moom matale na lépp kuñ ci tudd ci ñaar ñooñu rek mu matale sëkk waaye mu amaat beneen cër boo xam ne bii yàlla sunu borom da ko cëdd muy cërub Cheikh Ibra Faty muy loo xam ne lii sëtub Cheikh Ibra Faty la ba noppi nag yàlla sunu borom dogaloon mu doon borom xam-xam bu mag bu jëfe xam-xamam ñun nag li tax ñu ci sëñ bi joxuñu kàddu mooy sunu diggante ak sunu waajur la woon yaakaar naa ku dégg sëriñ Cheikhouna Lo da nga dégg sëriñ Bassirou Anta Niang ñoom ñaar moom sëñ bi dañ daa wax naan moom day seen doomi bàjjan la waaye yéen bu leen ko def doomi bàjjan def leen ko waajur ndax man bañ naa ko man mii dina jaayam sax samil laa koy wax mooy sa àndandoo loolu nag boo sëñ Bassirou Anta Niang waxee am na lu mu ci jublu ndax wax na ne fañ nekkoon ca koso di jàng ñoom ñaar sëñ Mouhamadou Koso nekk nijaayam di ko jàngal sëñ Bass Anta Niang nekk nijaayam moom itam ñu bokkoon fa di jàng ñu tolloo ay at ñoom ñaar ñu bokkoon li ñuy wax benn bind loolu yaakaar naa ne yombut moom sëñ Bass Anta Niang nettali na ma ne sëñ Mouhamadou Koso daana jàngal ñëpp ba ñëpp jeexal mu door leen a jàngal ñoom ñaar loolu nag jàngalekat yi ñoom ñooy def loolu ñaar ñi ci gën a am yaakaar ñi ci ëppi xel ñi ci gën a nangoo jàng ñaari ñoom la ñuy defal cër boobu sëñ Mouhamadou day jàngal ñëpp ba mu des leen ñoom ñaar ñu doon leen a jàngal moo ko sëñ Bass Anta Niang ñoo daa bokk benn bind bu ñuy jàng téere yëpp ñoo ko bokk ñoom ñaar ba biñ jàngee lañ fa war a jàng ba jeexal fa ñoom sëñ Mouhamadou da leen a seeral ne ñoom de liñ jàng ci man lépp wóolu naa leen dégg nañ ko ba sëñ Cheikhouna sax bi mu demee gànnaar xëy na dem tukki la woon waaye ba mu àggee borom xam-xam ya nga xam ne ci ñoom la dem ba mu àggee dañ koo xamal ne ko yow loo fi wut si xanaa da ngay dañ si kump rek waaye wut si woo fi dara fekk na boobu li mu war a jàng ci nijaayam sëriñ Mouhamadou lépp jàng na ko foofu mu def ay bayit def ay way jàng ci moom mu doon borom xam-xam bu mag kooku nag yaakaar naa buñ amee bés boo xam ne moo ci joxoo ndigal ak njabootam tey jiite ko taxawee bés boobu ñun waa Darou Mouhty gépp suñu bés la kon man mën naa wax ne man mii di wax ñu bari ñëw nañ ba dem ñi ñeneen ñëw te amoon yéene dem te yàlla suñu borom ñu dogal am ay ngànt yëpp it man maa leen teewal mën na maa wax sax ci turu sëriñ Xalit laay waxee sëriñ Xalit mi fi nekkal borom daarul ak sëriñ Cheikh Assou Faye mi nga xam ne moom it seen diggante ñoom ñaar kenn ku ne xamal ko ak njabootu Darou Mouhty gépp tey mën nañoo wax ne bi fii moom seen kër la bu ñëwee Touba fii mooy seen kër sëriñ Cheikhouna Lo moom ku fi ñëw te dëkk Darou Mouhty yaakaar naa ne fii sa barab la kon ñuy ñaanal sëriñ Cheikh ak njaboot gi sëriñ Maxtaar sëriñ Cheikhouna Lo gi yëpp bis bi liñ ci yéene ci ay yiw ci ay liñ ci def ci ay berne liñ ci def ay tawfiix ay kaamil alxuraan ay salaatu ala nabi yàlla na ko yàlla suñu borom wasaare bu ko wasaaree na ko jiital yonente bi sallallahu alayhi wasallam teg ci Seexul Xadim mi nga xam ne moom lañu yaakaar muy waajal bis bi teg ci sëriñ Cheikhouna Lo ba ci sëriñ Maxtaar Bintu Lo ba ci njaboot gi ñëpp xaj nañ ci ñi fi bàyyi ko ak ñiy dund ñëpp xaj nañ ci ñoom ñu ko defee itam te am yéene àggale yéene waajur ya yàlla suñu borom bàyyi leen fi ba waajur loolee sëriñ Cheikhouna Lo ni bébétoon ñoom ñii ko fi nekkal toogal ko fi yàlla sunu borom defal leen tawfeex bañ àggale yéene jooja ba def seen yéene bopp yàlla mën na ko bis bi jàpp nañ ne bis bu am solo la bis bu ñuy waajalee bisu safar la bisu sëriñ bi nga xam ne mooy bis bi gën a màgg ci yoonu murit bis boobu yaakaar naa buñ ko dee waajal bis boobu bis la boo xam ne lu ñu fi ñaan rek yàlla sunu borom mën nañu ko defal kon mboolem lu ñu fi def ci ay berne mboolem lu ñu fi def ci lu baax yàlla na ko sunu borom wasaare def ko ci téerub yiw maam yu baax yooyu ak waajur yu baax yooyu ak ñiy dund ñëpp fii daal ñun am nañ mbégte teew fi lool ndax dama ko waxee léegi sunu waajur sëriñ Bassirou Anta Niang fii moom moo doon këram daw dëkk Touba mukk lu mu gàtt dana ñëw ci sëriñ Cheikhouna Lo sëriñ Cheikhouna Lo bu ñëwee Darou Mouhty dana ñëw ci moom yàlla boole woon liñ ànd ci bokk waaye lañ àndaat ci xarit ñoom ñaar ñu bokkoon di jàng itam yàlla suñu borom boole la ñun tam ñu am ak njaboot ñu am loolee ñu amoon seen diggante ñoom ñu koy doxal di ko doxal ci njaboot gi di ñaan yàlla suñu borom mu defal na tawfeex ba loolu nu gën koo taxee bu baax a baax ñu ngi sant njaboot gi yëpp daal di leen sant ci turu Serigne Khalid Mbacké ak njabootu Darou Mouhty gépp di leen xamal ne bis bi daal bisu waa Darou Mouhty la ku ñëwut tam na wóor ne xelam a ngi fi yéene mi ngi fi xëy na yitte jamono ji moo tënk ñu bari waaye ñun ñu ñëw moom dañuy yéene waale la ñeneen ñi ñëwut ñëpp di ñaanal Serigne Mokhtar ak njaboot gi yëpp ak moom mi nga taxawee ak njaboot gi mu ko àndal yëpp waa mboolem njaboot Serigne Cheikhouna Lo yàlla defal leen tawfeex yaakaar naa ne Serigne Mokhtar Bintu Lo moom lim doon ci yoonu murit maanaam kenn du ko wax kenn ndax doy na sëkk rek ba sëriñ bi naal jumaa ji kenn ku ne gis na ko ba muy naal jumaa ji ci njaareem 1918 moom la woote booba ña fa nekkoon ci doomi soxna bari na waaye lan moo tax mu tànn ko woolu ko téeloo ko la mu ko téeloo ñaan def ca yaakaar naa loolu ab junj la kon loolu day wane ne
sëñ bi ñëpp a ñëwoon wut ñëpp a ko wut si woon waaye nag am na doomi soxna yoo xam ne ñoom ak jagle lañ ci amoon sëñ Moxtaar Bintaloo nag kenn ci jagle yooyu la sëñ Seexuna Lo moom it ni ma ko waxee léegi ñaari cër yi mu cërëb sëñ Moxtaar Bintaloo boobu ak cërëb maam Cerno Birahim yàlla defal ko ñaari cër yëpp mu doon borom xam-xam bu mag bu jëfee xam-xamam di nit ku baax di murid saadix boo xam ne ñëpp seeral lañ ko la nga xam ne moom la maamam borom daaru muti nekkoon mu nekk ci mooy as sarixatu wal xaqiqatu boole ñaari sarix ak xaqiqa loo ci peese da nga yaakaar loolu la nga des man sëriñ Bass Anta Niang wax ne ma ne sëñ Seexuna Lo de ku ko xamul ci kaw gi da nga jàpp ne sarixa rek lay dund waaye nee na biiram boo ko xamee ku ko ëpp taalibe ne amul ci àdduna am na yoo xam ne moom kenn ko wax ci wax dëgg yàlla ci ay média waaye man am na ci loo xam ne man wax na ma ko loo xam ne xam naa ne ku am taalibe rek mooy def lu mel noonu waaye loolu da doon seere na rek noonu mu jàppee sarixa noonu la jàppee ak taalibe noonu la jàppee ak pas-pasam ci sëñ Tuubaa noonu waajuram sëñ Moxtaar Bintaloo meloon maam Cerno Birahim meloon ko noonu la meloon kon ñu ngi ñaanal njaboot gi yëpp di ñaan suñu borom yàlla ñu fi teewaat at yu bari te yàlla defal tawfeex ñëpp defal ko njaboot gi defal ko ñëpp ci barke Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ yaakaar wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu صداتي الذي قدره سواء بالبرية صلى عليهما تسليم مرسل بالله وصحب من فاشوا بجنات صلى عليهم تسليم باعث أزكى صلاة بها لطف الخرورات مصطفى صلى عليهم تسليم خالق بالآل وذب من عاشوا الوتيات تاريخة خير البريات صلى عليهم تسليم مالك أزكى صلاة بها نور الكرامات صلى عليهم تسليم راسخ أزكى صلاة بها نور الفتوحات ما تسليم راسخه بالآل وسلم من دانوا بطاعته مصطفى صلى عليهم تسليم راسخ بالآل وسلم من دانوا بطاعته صلى عليهم تسليم مكرم أزكى صلاة بها من الكرامات صداتي طريقته مصطفى جن صلى عليه بتسليم مزود بالآل وذب من نالوا العنايات على جن صلى عليه بتسليم المزرف أزكى صلاة بها لو الكسوفات طريقة المصطفى خير البرية جن صلى وسلم من في الجهر قدمه عليه بالآل تعداد
بدر خليخة بغدسا jàngaleen rek bu leen woy jàngaleen النبي صلى عليه تسليم رافع أزكى صلاة ارتفاعات سادتي تاريختهم سادتي تاريختهم سادتي تاريختهم جنن صلى عليهم تسليم رافع أزكى صلاة ارتفاعات النبي صلى عليه تسليم رافع أزكى صلاة ارتفاعات mën naa fay moom مصطفى إن على فقد سادات الذين مدوا من تقيرات الواجبات على فقد سادات إن على بغداد ذات الذين مدوا بالأبد من صغارات العجبات على بغداد ذات الذين مدوا بالمدوا إن على بغداد ذات الذين مدوا بالأبد تغارت العجبات أين على بغداد سادات الذين مدوا بالمدوا المقدم في الدارين قدوتي صلاة دعاء للملاخات سادات الذين نمضوا بما مدوا على المقدم في الدارين قدوتي ساترا إلى أهل الملاغات على فقد زاد الذين مدوا بما مدوا أجباد على الحبيب على يا سيدنا صلاة كفاهم كلهم على الحبيب عبد الله سيدي صلاة كفاهم كلهم على الحبيب عبد الله سيدنا صلاة كفاهم كلهم على الأديب عبد الله صلاة كافي كل على المصفع يوم العصر في القرآن صلاة إذا من دسيسات على الأبيب من الله لا سيدنا على المصفع يوم العصر في القرآن إذا من دسيسات على الأبيب
عبد الله صلاة الله كلهم على الذي فضله ولا ينتهي أبدا صلاة أداء لشكي قامات على الأرض بملي أمورهم على الذي فضله ولا ينتهي أبدا ندى لزد غمات على الأبيب عبد الله صلاة جايب اللهم على المكرم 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 أي الخلق كلهم صلاة من جزاهم خير خيرات على الحبيب عبد الله صلاة غايات كلهم من الذي أبغى رتب السلام ما في هذه وطرا كل أوقات على الحبيب عبد الله صلاة غايات كل بلنا الذي أبغى رتب السلام ما في هذه وطرا كل أوقات على الحبيب عبد الله سيدنا صلاتك على الصعبة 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 كصلاة لما صوتك للنور أولاك كل منى أولاك نبي أولاك نبي صلى عليك أولاك كل منى كصلاة لما صوتك للنور كل مناسك سلام رسول الله والله وصحبه تدغر قال فذاب حتى بخلبي من لا أزال منا بالشكر خالفت خلاب لو سلمني والآل واسبما للشكر خالفت خطاب يا لما الله سلمنا وسبما للشكر خالفت خطاب يا لما سلمني خطاب قلبي من لا زلمنا لا أزل لمنا قلبي يا لما كم قلبي أما خطاب قلبي يا لما لا أزل لمنا خطاب قلبي يا لما
ملا ولخير الخلق إنذار باب العلوم أبو ثم لا خير الخلق إنذار باب العلوم أبو سيدنا علي وابو جنبار سيدنا علي وابو جنبار سيدنا علي جنبار باب العلوم أبو ستين ملا لخير الخلق إنذار باب العلوم أبو ثم له خير الخلق يا درب المغنى رسول مبرئ الله التماء للدر جرار أملي يا درب المختار مبرئ الله التماء يا درب المغنى رسول مبرئ الله التماء للدر جرار وأولي يا درب المختار ثم بي الله التماء للدر جرار يا درب المختار ثم بي الله التماء للدر جرار وأولي يا درب المختار ثم بي الله خالد ما يعيد جرار يا درب المغنى ثم بي الله التماء للدر جرار وأولي يا درب المختار الله خالد ما جرار الله التماء للدر جرار للتماء الله التماء للدر جرار للتماء الله التماء للدر جرار للدر جرار عندي وشكري لمن صلي في سارة نزلت الدردار عندي وشكري لمن كل بزارة نزلت الدردار دبوسنا إمر ونبلا سقط إسقاط البني دايما أنذار دبوسنا إمر ونبلا مزغايات البني دايما كل لدى أبار مكرمة بالنار جمع منظار لله كل لدى كل لدى إن الذين إلى سرخا قصدوا شعار العرب دارين أوزار إن الذين إلى قصدوا إن الذين إلى سرخا قصدوا شعار العرب دارين أوزار إن الذين إلى
bismillah yéen murid yi dëkk ñoom rek déglu leen ma wax leen bismillah yéen murid yi dëkk ñoom rek déglu leen ma wax leen man Abdou Niang waykatu gaayu baax yi gëlim tukkal deful lu gën sëf ngaax yi moo tax ma jot di tagg Sëriñ Seexuna Lo waaw gore waay mbër mi fi yàlla fal tofal ko mbooloo dëgg la de moo tax ma jóg di tagg Seexuna Lo mbër mi fi yàlla fal tofal ko mbooloo ma tàmbulee ca callalay cosaan ya ba ñépp xam ni ñooy kenoy lislaam yi seen ñaari maam nga jànge woon fa Gànnaar ba del si fi di boole xam-xam ak taar urum ndaam loo wa mataaram ndaam loo ñoo bokku benn baay te moo di ndaam loo urum ndaam loo wa mataaram ndaam loo ñoo bokku benn baay te mooy di daam loo ba ñu doxee ba lu gëloon ñu dal fa teraanga jaawaral Omar moom luk fa mooy maami Seexuna Lo ak doomi baayam ñi mu am ñu booloo mooy maami Seexuna Lo ak doomi baayam ñi mu am ñu booloo amaram ndaam jurumbet amarum ndaam moo ma jur biraanum awa saar di jàng alxuraan di toftalay saar biraan awa saar moo ma jur matar naar mu jur ma dun mbay toot mu doy ma ak waar mu jur sëriñ ñoom re biraanu awa dey mu jur mataar bintaloo mburum diine mu rëy ñi lee di maan mbër ma sëriñ Seexuna Lo yi ngan këréew mi ko ci woo mu naan loo sëriñ Maxtaar bintaloo sëriñ Maxtaar bintaloo sëriñ Maxtaar bintaloo ma woon fa ñoom rek ku ca góor yàlla ya moo di ñoom rek Maam Cerno Ibra Faati moo ko jàngal Quraanu Laay ba mu xëy mokkal Cheikh Bamba Sëriñ Tuuba tërbiye ko
far seexal ko foog te garaati baatinam takkal ko tofal ko barke ak ngërëm ak wilaaya ñu koy donga ya wër ko muy nangu hidaaya kuukale mooy waajuru Seexuna Lo ak doomi baayam yi mu am ñu booloo Sëriñ Seexuna Lo Sëriñ Seexuna Lo Sëriñ Seexuna Lo na ñëpp def ni ñu màggal Sëriñ Seexuna Lo Sëriñ Seexuna Lo Sëriñ Seexuna Lo Maam Cerno Faati mbër mu doy kiimaan fab soxna Mbàkke magi Abdurahmaan jox ko Matar Binta mu yóbbuloo yeen ak taar bu rëy ba ñépp naan ko mooy yeen moo jekk bët lool te jekk bind te saamandaay lu jóge réewam Hind moo jekk bind moo jekk bët lool te jekk bind di saamandaay lu jóge réewam Hind te teewu ko saxoo di jaamu Yàlla ba am ngërëm cib sëriñam ngir Yàlla Mam Buso Mbàkke turandoo Maam Jaara muy way juru moo jara way moo jara xëy siyaara Mam Buso Mbàkke turandoo Maam Jaara moo jara way moo jar di xëy siyaara sellam ga ak xel mu rafet ma ngor ga la boole ak ful ak xol bu rafet baak tab ga ba am fa soxna astuloo mahmudan ba am fa soxna astuloo mahmud loo ak soxna abiloo wa soxna jobbeloo ak soxna abiloo wa soxna joobloo ak Sëriñ Mbàkke Lo mate la faatu tabbi jinaan lay dem fu yaatu ak Sëriñ Seexuna Lo mi fi Daarul Manaan jarbaati leen xëy Sëriñ Abdurahmaan géer ak dëggeej Sëriñ Seexuna giir ak dëggeej lañu ku ñépp yi taamu bokk ci askan wu rafet ak jaamu ñoo doon mbooti Mbàkke ak Mbusoobe te doon mbooti Afiya yaneexe joobe ku weddi seet ca mbër ma Sëriñ Seexuna Lo mën tudde Seex Bamba ki tax nu booloo des na ko wooye Seexinal Xadiim juri ñi am dil Mustafaa Maxdumi des na ko woowe Xaadimum Rasuulu ki wuutu Yonent ba ba am wusoolu des na ko woowe Ahmadul Makki ka doon ma mbooti Ahmadul Makki saa su taxaw turam wi doy na waaje ku jikko mi doo fa naaje Sëriñ Seexuna Lo Sëriñ Seexuna Lo Sëriñ Seexuna Lo na ñépp def ni ñu màggal Sëriñ Seexuna Lo nan jéem a roy ca mbër ma say xanaa Lo ma
jikko yaak meloom ya yépp mbooloo kuñ tudde Cheikh Bamba dangay am xam-xam rafet jikko te doo am jam-jam kuñ tudde Cheikh Bamba dangay gëm yàlla te sopp yónneen te dangay xam yi laay kuñ tudde Cheikh Bamba nga fonk diine te fonk lislaam te dangay am ñeene kuñ tudde Cheikh Bamba nga mat wasiila ci am murid te ku la romb ngeela kuñ tudde Cheikh Bamba nga raw samaas gaay foo mën a jëm doo fa niroo kalaas ga ku weddi seet ca mbër ma Sëriñ Seexuna Lo moom Soxna Mbàkke tax na xol yi booloo Sëriñ Seexuna Lo jàmbaar la ndam mooy nga neel li Sëriñ Maxtaar Bintaloo ak alxuraan jaa moo ko yor tey sant Cheikh Mahmoud Koso moo doon nijaayam moo ko fi doon jàngal moo ki gaayam tafsir la jot wattu na mboolem téere yes war a jàng mook yeneen yi foore jàngu arab bam ca duggee fasaasa ci agrawam la dal di am lijaasa kuréere mbir laaji ko Sëriñ Seexuna Lo alim ju ulama yépp doy loo moo ko tamal liggéey di jaamu yàlla moo ko tamal liggéey di jaamu yàlla moo ko tamal di dimbale ngir yàlla moo ko tamal lu mënaan mu doy ko di sàmm ngor bëgg ko romb ñu roy ko loo tuuti boo xasee xam fulla du xeeb sa yitte loo dootu xeeb sa soxla Sëriñ Seexuna Lo Sëriñ Seexuna Lo Sëriñ Seexuna Lo loo tuuti boo xasee am fulla du xeeb sa yitte dootu xeeb say soxla ma wax la tuuti nag ci Seexuna Lo nga xam ni moom la gaa yu baax yi nawloo rafet na ab juddu Sëriñ Seexuna Lo rafet na ab juddu rafet na xam-xam te sell la alxuraan te doon xam-am sigal na lislaam te sagal na diine rafet na ak taalube am na yéene lam yéene ñëpp nag la yéene boppam du xejale ka seenaleek njabootam lam yéene ñëpp nag la yéene boppam du xejale ka seenaleek njabootam tànneef ju tànnu la ca biir tànneef yaa doxale maslaak diggam ak mbindeef yi bu ngeen gisee may tagg Sëriñ Seexuna Lo di lim jikkoom yi ak meloom yi looloo te moo waral Cheikh Abdourahman Mbakke dëkku ko seexal ko tofal ko barke fab soxna Awa Mbakke gor sa jox ko mu teg ca soxna Bintuloo dëkku ko ñi ñaari soxna ñi moom diggu nañu te waa këram ñi mu fi am jubboo nañu ñi ñaari soxna ñi mu am diggu nañu te waa këram ñi mu fi am jubboo nañu ku am sëriñ bu mel ni Seexuna Lo war nga saxoo di sant tey wuyooloo seen lewetaay yi nag ci seen yaay la
xam-xam bi ak tabge ci seeni baay la xam na te xamee na xamal nay doomam Sëriñ Seexuna Lo xam na te xamee na xamal nay doomam ba koo ca gis mu gitte ay moroomam xamal na leen yàlla xamal leen yilla xamal na leen fayda xamal leen fulla tamal na leen sutura ak teraanga sàmm na leen ba duñu am yaraanga kenn du ci wiit te wiit ba jëw moroomam kenn du ci feeñ kenn du ci fecci walla rek moroomam kenn du ci wiit wiit ba jëw moroomam kenn du ci fecci walla rek eki moroomam ku yàgg xam ngéneeli sëñ Seexuna Lo demal fati fa bit ngel kon nga gis fa mbooloo sanc na amina ya rabbi bi jaayil musawa wa xaadimul rasul wa xaadimul xadim am di mustawa salla alayhi bi salaami fi alihi wa sahbihi ala. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku nekk ci turam ak santam di wax alhamdulilahi rabbil alamin sant yàlla bu baax a baax a baax a baax ndax lu mel ni wax dëgg dafa yombut ne ci liggéeyu Sëriñ Tuuba ànd ko say mbokki taalibe bañ am ci ndam lii ñu am loolu suñu borom mayu ko ñëpp kon ñu ko koy sant bu baax a baax a baax di ko sant Sëriñ Seexuna mi nga xam ne lépp mooma tawfeex ju ñu am mooma bu ñu xamee lu baax ba di ko bëgg mooma kon cant gépp dañ ko koy delloo yàlla na ko suñu borom dolli yërmande jolli koy leer taas ñu ci barkem bis bi nag bisub cant la woon ñu woote mbokki taalibe yi woo mbokk yi xarit yi am di jàmm yi ñëpp ñu ñëw ñu ànd bis bi gis nañ mbooleem ñi fi teew tey ci bi ñu def cérémonie bi ci suba njabootuk Sëriñ Tuubaa gi njabootuk borom daaru gi njabootu murit gi yëpp teew nañ mbooleem seexi Sëriñ Tuubaa yi kenn ku ci ne am na ku la teewal kon loolu ak cant la ñu ngi ci sant mbooleem koo xam ne ñëwoon nga fi wala nga amoon yéene ñëw fi wala nga jàpp ci ak noo ci mën a jàppe rek yëg nañ ko xam nañ ko ñu ngi sant te di la bàyyee ki nga xam ne moo tax ñuy jëf muy Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne ngërëmam rek la ñuy sàkku ngërëmam loolu yàlla na law ci ñun ñëpp cant yi nag di ko teg rek ci loxol ñi nekkoon ci di yéwénal bis bi mën nañ ne daayira Fathul Manaan moom la ñu jëloon liggéey bi teg ko seen loxo ci njiital sëriñ Maam Cheikh Thiam mu jiite ko ci jiite gu am solo jiite gu mat sëkk ndax Pastef ak yéene ci mbir yi tax na soññ na mboole mbokki taalibe yi ba liggéey bi mel na nu kawe suñu njort maa ngi leen di seedeel yéen mbokk yi ma ko àndaloon yëpp mbokki taalibe yi ne laq ngeen sama ngërëm ci liggéey bi alhamdulilah ndax dama amul lu dul bis bi ma yëkkati ko teg ko seen loxo ànd ko ak yéen ngeen doxe ci doxin woo xam ne wóor na ma ne du seen kàttan waaye Pastef ak bëgg ak yéene rek ngeen ci doon doxe kon maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax di ñaan suñu borom ci barkeb Sëriñ Tuuba barkeb Sëriñ Seexuna mu faj seeni aajo zaahir ak baatin ku ne yaa gën a xam say aajo yàlla na la ko suñu borom fajal di sant bu baax a baax mbokk yi fi teew yëpp di ko dale ci mbooleem njabootuk Sëriñ Tuuba ak yëpp waaye di ci jiital ak cant ak di ko beral sëñ Fàllu xalifa sëñ Maxtaar Bintaloo tey taaral na jataay bi lool ñëw na fi teew fi teewaale fi mbooleem bu yoonu murid bi yëpp di sant tamit sëñ Murtada moom sëñ Fàllu moo daan teewee jataay bi tey mu am ngànt waaye yabal fi sëñ Cheikh Abdou mu Daaru Salaam mooy mu indi ay kàddoom indi kàddu yi cant moom ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant waa kër gi ñëpp di ci jiital sëñ Cheikh Maxtaar mi nga xam ne mooy kilifa ak njabootuk sëriñ Seexuna Lo te lii lépp buñ koy def ci ron kilifteefam rek lañ koy defee ndax ñun nit yi ndigal rek lañ fas yéene jëfe te dañoo bëgg saa su ne ñuy am kilifa ndax am kilifa dafa noppale kon ñu ngi koy ñaanal moom yàlla yàggal ko ci kanamu njaboot gi ñëpp
di ñaanal tamit suñu waajur yi ci kër gi muy soxna Awa Mbacke ak soxna Bintu yàlla yàgg leen fi bu baax ñu yàgg seen ginnaaw ñu yàgg ñoo jiite di sant mboole mbokki taalibe yi ak mboolem njabootuk Serigne Cheikhouna gi yëpp sant naa bu baax xam naa lii nañ suñu xol mënuñ ko wax te waxtu wi tamit gàtt na bu ko defee sant bu baax mbokk yi fi doon jëkkati sànq ay xasida yu mel ne sëñ Cheikhouna Mbaj ak mboolem koo xam ne yëkkate nga fi moom it njàng mi am na pësteef rafet na kawe na am na solo lool ñu ngi koy sant bu baax te at mu ne mu teew fi defe ko nii ñu ñaan suñu borom yokk la tawféex ba li fi nga bëgg a egg ci liggéeyub Serigne Touba bi suñu borom eggal la fi di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo taxawee liggéey bi muy ñu doon coordonné liggéey bi sëñ Moustapha Lo ak sëñ Amidou mi nga xam ne ñoom dañoo ne ci biir taalibe mel na ay taalibe kon te taxaw ko taxawaay bu rafet lool taxawaay bu mat sëkk yend lu ñu fanaana luñu coono bi man xaw ma ci dara ñoom ñooy dem di lijjanti di ñëw di ma wax rek kon maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal yàlla suñu borom taxawu leen faj seeni aaju zahir ak baatin di sant tamit sëñ Mahmadan Taal mi nga xam ne moom it jàngkat la ci kër gi at mu ne mu ñëw teew yëkkati fi kàddu yu am solo xasida yu am solo te yàgg ko ànd ak moom lool sax yàlla na gën a yàgg si barke Serigne Touba. xanaa li ca des di soññante ak suñu mbokki taalibe yi rek ndax it ni ma koy waxee occasion yu mel nii bu amee war nañoo fàttalente li ñu boole nag weesuwut Serigne Touba rek te Serigne Touba ndigalam yi ni ko sëñ Seexu daan waxe ñett la weesuwu ko muy jàmm yàlla nangoo liggéey moytu ak tooñ ñett yooyu rek la sëñ Seexuna daan digle kon yooyu rek lañ leen fàttali ñu sax ci bu baax a baax te góorgóorlu ci ndax da daan wax ne taalibe bi lu mu bëgg na ko wut ci def ndigal yi lu mu ragal na ko daw ci bàyyi tere yi te Serigne Touba dafa am lu mu daan wax te loolu bëgg naa ku ne nga jël ko def ko saw yoon def ko sa làmp di ko niite saw yoon Serigne Touba dane woon man Serigne bi danaa jubóog yàlla suñu borom dinaa jubóo yi samay moroomi jaam ndax yàlla li ma digal lépp dinaa ko def li ma tere lépp dinaa ko bàyyi te lu mu dogal mu neex ma loolu ñu bàyyi ko xel samay moroomi jaam yi it lépp lu ma am nañ ñëw ma bokk ak ñoom te loolu lu ñu am nangu naa ko bàyyi ak ñoom te ku ma ci tooñ ma jéggal ko kon yooyu buñ ko seetantalee di ko doxee suñu doxin dana rafet suñu digganteeg suñu moroomi jaam ñi nekkal ci àdduna suñu rafet diggante tamit ak suñu borom mi nga xam moo ñu sàkk te ëllëg dañuy dellu fa moom dana rafet lool te ñu bàyyi xel ne yàlla wàcce wuñu fi rek ngir ay caaxaan wala binduñu rek ngir sawar di ñu bind déedéet borom daaru dama leen koy fàttali lu bari moom mi nga xam ne moom rek mooy suñu roytiif daraan wax ne dafa am doomam jum doon yebal ci bërëb am yum ko doon dénk te yooyu jàpp naa ne ci ñun ñii la gën a valable ndax ñoom seenu njaboot amaana yu bari làq nañ ko waaye ñun lañ bëggoon a jàngal dane ko boo demee na nga boole jaamu yàlla ak liggéey àdduna ji ñu nekk boo fi nekkee te doo liggéey bu ñëpp boo daje woon luñ am indil la du la jariñ dara alaaxira jërë ñu jëm te jaas mukk ku fa dem loo doon lu dul jaamukati yàlla da nga ko réccu kon yooyu ñu bàyyi ko xel te di ko doxe xam naa waxtu wi dafa xat te suñu xol sedd lool ci mbooleem mbokk yeeg mbokki taalibe yëpp nekkoon danañu gën a yaatal lool ñu ngi sant ñëpp daal di gërëm ñëpp di sant mbooleem mbokki taalibe yi magi taalibe yi di sant daayira Fatul Manaan ni ma ko wax ak daayira Sidqu wal Baraka gi ñu àndaloon ci liggéey bi ak ndawi Fatul Manaan yi nga xam ne ñoom it liggéey nañ ci liggéey bu am solo mbooleem kuréel yi nekk ci kër sëñ Cheikhouna rawatina diwaanu Serigne Cheikhouna Lo ci njiitu Serigne Seydou Diouf moom it gis nañ seen taxawaay rafet na lool ñu ngi leen di sant di leen ñaanal ngërëmal Serigne Touba ñu ngi sant ñëpp daal di leen gërëm di ñaan yàlla bu déwénee nañ ko teewaat ñun ñëpp kenn bañ a manqué te ku ci ne yokk ba yëg ko ci barkeb Serigne Touba yàlla yokk wér gi yokk xéewal yi tase la ñu ngërëmal Serigne Touba ñu ngi sant ñëpp di sant sëñ Mor Niass mi tam nga xam ne magum taalibe la ci kër gi di suñu wéttal di suñu lépp fu ñu nekk mi ngi suñu wet di ñu jàppale kon ñu ngi sant ñëpp daal di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf. ñi newoon ci liggéey bi na ñëpp nangu ñaan Serigne baa ngi def ñaan ñu àndoon ko nag ak Guédé TV borom site bu baax bi maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm.